di nga toog waxtaan ak moom foo xam ne yow rek ak yàlla te itam mu wax rek te yàlla tax def te yàlla tax bettuñu nag ci moom wallaay ba mu ñëwee ne lii amul lii du dëgg yaay lii du dëgg amul te man fu ma dem buñ may rey damay wax dëgg bi bu ma dee sax dinaa wax dëgg bi ñu ne ko kon ñun d'accord ñu ngi doog a kontaan si yow comme nee nga lii amul diggante séeréer ak joolaa nga xam ne kambu bu rëy moo nekk suñu diggante wallaay wa azim ku tooñ sa morom dinga ko gis moo tax joolaa ak séeréer am na loo xam ne xajul suñu diggante te duñ ko def ba ilaa yow mi di ndax dañoo juddu fekk loolu kon ci loolu lañu màggee loolu lañu yar ñun dañoo yar ci ngor avant mama ñi ko jur dañ leen a yar ci ngor kon mama ci ngor rek lañ koy yar mama mënu li mu wax moo tax ñu ñëw seet si la xam nga lu ñu bëggoon su ngeen bëggee tekki parce que xam nañ ci li ngeen nekk xam nañ ne yéen kër gi ngeen dëkk moomu leen ko dangeen a luye Sira ne ko waaw mu ne bu ngeen bëggee génnee ci seen ndool bi ngeen ñëw léegi ñu génnee leen mais condition yaag sa doom ngeen wax safaan mooy fen ngeen wax ne Sonko moo violé Adji Sarr Sira ne ko nga ne lan mu ne ko 100 millions mu ngi nii 100 millions ubbi oto bi yaa ngi dégg ubbi oto bi ubbi valise xaalis bi ne ko 100 millions mu ngi nii xoolal Sira ne ko luy 100 millions man de xàmmeewuma dërëm sax ak million xàmmeewuma dërëm ak million gis nga ndool bii nga ma fekk mu ne ma keccax gii may lekk ak géej gii may lekk moom laa gën a yëg ko 100 millions man bu dee lii mooy tax ma génn ci ndool mu ne kon de duma génn ci ndool ba ilaa yow mi diin waaw comme noonu la te lii moo leen tax a jóg xaar leen ma woo sama jëkkër ak sama càmmiñ Sira dafa dem rek dugg si biir kër gi génn ne ñëw ne Pape Fall man fa la ma fekk Faat Diouf Pape Fall kaay leen ma ne lu xew mu ne kaay leen borom oto bi waa Macky Sall bi ma ne déet bul wax loolu ëpp naa am mu ne kaay leen ngeen gisal seen bopp ñu ñëw dañuy ñëw rek oto bi di départ ndax xëy na bëgguñu woon mbooloo mi bëgguñu ñu leen seede te bu ñu amoon immatriculation